salaamaaleykum cher follower salaamaaleykum cher patriote démb dama defoon benn post sur Facebook di wax si wàllu eurobond yi mais ñu bëri dañ ma suggéré ne naa ko def un peu si wolof pour permettre ñi nga xam ne seen xam-xam màccul si wàllu finance wala aussi mënuñu lire ñu mun comprendre lan lay bind foofu. donc damay ñëw si wàllu eurobond dafa nekk bor boo xam ne dañ koy leb bitim réew. donc bi Sénégal nekk Sénégal ba léegi dañ fa leb 7 eurobond 2009 2011 2014 2017 2018 2021 ak 2024 donc ñaari njëkk yi nguuru Ablaye Wade la donc 14 17 18 21 mu nekk si nguuru Macky Sall 2024 su nguuru président Diomaye Faye la. donc eurobond yi nag la différence la li tax mu am particularité mooy boo lebee eurobond dana koy fay ak dañuy fixé diir bi nga koy fay maanaam bu damay lebal 100 000 francs fekk 10 ans nga may fay 100 000 francs mais si biir 10 ans di nga fay ay intérêt loolu foofu noonu nag si 8 eurobond yi ñett yi fay nañ ko maintenant mu des eurobond wu 2017 bi nga xam ne maturité am 15 ans la maanaam ñu koy fay en 2032 mu am eurobond wu 2018 bi nga xam ne dañ ko def ñaari pàcc au total dafa nekk 2,2 milliards d'euros maanaam 1 milliard boo xam ne 1 milliard d'euros boo xam ne ñu koy fay fekk 10 ans maanaam 2028 mu am 1,2 milliard boo xam ne ñu ngi koy fay fekk 30 ans muy 2048 mu am eurobond 2021 bi nga xam ne 16 ans la donc 2021 boo si doon 16 ans dañ koy fay 2037 ensuite bu 2024 bi 7 ans la ñu koy fay 2031 mais n'empêche que chaque année dañuy fay intérêt maintenant wàllu eurobond bu 2018 bi lii tax ñu bëri dana pour la ñu koy fay année bi pourtant 10 ans la ñu waxoon effectivement bi ñu koy signé 1 million d'euros yi c'était 1 milliard d'euros du moins la maturité c'était au bout de 10 ans mais dañ koy fay ci ñetti at yi mujjee puisque ñu ko signé woon le 6 mars 2018 donc mars 2026 mars 2027 mars 2028 dañ koy fay loolu nag ñaata la montant bi ñu war a fay nag boo jëlee 1 milliard d'euros 1 milliard d'euros wala 1 milliard de dollars boo ko divisé 3 par 3 mooy ñetti at yi mujjee day nekk 333 millions d'euros moom intérêt 4,75% boo ko appliqué aussi si xaalis bi nga war a fay dafay jox 47,5 millions d'euros boo defee la somme des deux les 333 plus les 47 dafay jox à peu près 380 millions d'euros loolu boo ko convertir en franc CFA donc sunu eurobond bu 2018 bi am maturité fukki at war nañu fay 250 milliards ñu bëri nag ne woon na Sénégal dina am jafe-jafe mais loolu mënul nekk loolu du am parce que gérer ses pouvoirs loolu état xamoon na ko pour eurobond boobu ne état teg na si côté bi 326 milliards. maintenant su ñu jëlee mois de mars loolu aussi du ëmb si état dafa am naan plan de trésorerie bu def benn plan de trésorerie xam na si mois de mars li muy fay si bor bii bitim réew ak biir réew mi 746 milliards la si 746 milliards dafay am 509 milliards boo xam ne bitim réew la am 237 yoo xam ne fii si biir Sénégal la normal parce que dañuy fay non seulement benn partie principale eurobond 2018 mais yi des sax dañuy fay intérêt plus maintenant la dette intérieure plus les emprunts rétrocédés et cetera donc foofu est-ce que Sénégal dina ko fay ma ne aussi Reuters wax na ko démb Bloomberg wax na ko man bind naa si Sénégal jot na mobiliser 923 milliards si ñaari pàcc si UEMOA titre Sénégal dafa nekk kuréel boo xam dafa nekk fii si Afrique de l'Ouest moom juróomi dëkk ak ñeent Bénin Burkina Côte d'Ivoire Guinée-Bissau Mali Niger Sénégal Togo foofu marché UEMOA titre Sénégal génne na fa 510 milliards. mu am nag benn genre finance islamique International Islamic Trade Finance Corporation Sénégal dafa levé 413 milliards boo ko boolee muy 923 milliards. loolu aussi boo waxee le plan de redressement économique social bi gouvernement bi tënk am na 762 milliards yu ñu si dugal donc 702 milliards recettes fiscales et 59 milliards recettes non fiscales donc ñi doon xalaat Sénégal def défaut wala restructuré nee naa le Sénégal ne fera ni défaut ni restructuration donc ma defoon vidéo bu ndaw bi rek pour ñu ma ko demandé woon di la remercier si suivre bien suivre chaque fois bu ko laajee ma gën def ko en wolof pour yéen jërëjëf.